donc siyaar sa foo ndamoo tiitaroo ku luxum lopp tuur wala ngaan ñëpp xaj si ñoo ngi màggal ku nekk fa nga nekk ak ca la nga nekk comme ni ngeen nga xamee tey mooy seen deuxième numéro xasaayid day ñu fas yéeneen see ànd ak beneen jëwriñ ci beneen xasida muy Mouhamadou Thiam mu Serigne Saliou barkeb Cheikh Saliou mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki àdduna ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di leen baal xàq te di leen ko baalu di ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi loolu te wér tey nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci sunu émission bu am solo bii muy xasida day xam la njàngaleem sëriñ bi waaye sëriñ bi xasida gu nekk fa mu ko binde circonstances yi sax sëriñ bi bind ko. donc kooku moo nekkoon Mouhamadou Thiam tey moom lañ fas yéene àndal ci xasida gi nga xamante ni nii mooy xasida Tuhfatul xasida googu moo ëppoon demande semaine bi passé moo tax tey moom lañ fas yéene aborder ànd si ak Mouhamadou Thiam li nga xamante ni moom lañ si xam rek moom lañ si wax kon ñu commencé ko ak suñu première question ñu fas yéene aborder sujet bi ak suñu première question mooy maanaam kañ la sëriñ bi taalif xasida ak Tuhfatu Mouhamadou Thiam si moment géej gi la woon wala avant géej gi la wala après géej gi wala gànnaar. balay sa Tuhfatu sëñ Tuubaa bi mu koy bind demagul gànnaar ndax gànnaar ginnaaw Gabon la booba sëñ Tuubaa demagul Gabon. demagul Ndar demagul Ndakaaru demagul wiir ak Maayomba booba mi ngi Mbàkke Bawal. loolu moo nekkoon suñu première question suñu deuxième question mooy ci ban bëxru la sëriñ bi taalifee xasida gi ba xam ci bëxru rajas la ka taalifee wala si bëxru tajwid ak tamit nga wax ni lan mooy différence entre bëxru rajas ak bëxru tajwid. balay sa nga laajaat lu am solo kon mbooleem ko ñuy seetaan na xam ni xasida Tuhfatu sëñ Tuubaa mi ngi ko taalif ci bëxru rajas. différence bu bëxru rajas ak bëxru tajwid am na xasida yooyu boo koy jàng tey di ko jàng comme ni ñuy tajwide alxuraan ku jàngul wala ku xamul day defe ni alxuraan yàlla jee ndax boole gu leen yàlla boole te yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi xasida Tuhfatu balay sa sëñ Tuubaa mi ngi ko taalifi ci bëxru rajas nga xam ne boo koy jàng tey murit bu dëgg te wér booy rajas xasida gi dootu am sago ndax dayo ba nga koy jàngee ak na ko sëriñ bi bindee ci tawasul. rek ma am si biir su ma gis sama xol day fees su ma ko déggee sama yaram bi daw sama karoy bopp taxaw. yaakaar naa ni loolu leer na foofu sax la ñuy jaare balaa ñu kon ne Mouhamadou Thiam ànd ak quelques mbokk taalibe yoo xam ne ñoom Tuhfatu rek la ñuy dund mooy seen bunt si yoon. asalaamaaleykum maa ngi ziar kulluxum di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay. man daal ba léegi Falmé de mënu ma laa wax ne xasida gi lii moom ci dugaloon ndax daanaka bi ma koy tàmbalee durus sax mun naa ne yu ci bëri xaw ma ko ci woon dama ko daan durus nii rek. Tuhfatu li tax mu bëgg ko mooy xasida gi ki nga xam ne moo tax ñu doon li ñu doon tey. li tax ma sopp ko mooy mën naa ne moom moo ma gën a xëcc si ku tedd gi ndax ba ma jëlee xasida gi ci laa commencé di gëstu yu ci bëri yu ma umpoon. li tax mu bëgg ko li tax mu sopp ko li tax mu woon ko jëm maam si yéen rek tax mu Tuhfatu xasida gi dafa yokk ci man loo xamante ne mënuma koo wax nii laa koy waxee daal. génn na ma si lëndëm duggal ma ci leer moom Tuhfatu defar gi ma defar tax na ma sopp ko lool jël ko def ko sama xasida di ko durus def ko sama xasida daal. bëri lu mu changé si man di ko ci doxin waxin solin ak jëflante doomu aadama yi. moo xam sama doxin la moo xam ci sama comportement. dimbali ma ba nga xamante ne jikko yu bari yi nga xamante ne man leer na ma ne jikko yii nii amoon naa ko sama dund tax na jikko yu bari changé naa ko. ndax xasida boo ko dee jàng day def si yow di dindi ci yow ndax borom moo ko wax boppam kon xasida Tuhfatu def na ci man dindi na ci man ba am na yenn melukaan wala yenn jëf yoo xam ne rus naa ko jëf nit di ko gis. ndax bari na ay jikko yoo xamante ne amaana nekkoon na ci man te nekkul woon loo xamante ne lu ma bëggoon la waaye tey jii dimbali na ma ba yu ci bari dañ na. waaw ñu ngi remercier ñaari soxna yooyu ñu àndaloon si témoignage muy soxna Mati Maraxib ak soxna Bali Muntaxa
suñu question bi ñuy laajaat Mouhamed Thiam rek ñu continuer ak moom mooy lan moo waral sabab bi sëriñ bi taalifee Tuxfatu. waaye ci sababu lan la ko bindee nijaayam sëriñ Bousso bi booba sëriñ baa ngi am ci ay at yu néew nawet jot taw munta am te ñu ji gàncax gi ba noppi sëriñ Bousso bi ni ko gees ni ko Ahmadu xeebuma la ci mu daal di jël xalimaam jël fooy teg ca peggam daan di ñaan yàlla ni ko damay tawassulu moo tax mu ni alhamdulillahi wasalla abada ala allasi bihi lana huda abada alhamdulillahi wasalla abada ala alladi bihi lana huda abada sayyidina muhammadin wal ali wa sahbihi zanna wali. donc yaakaar naa ni loolu leer na la question suivante rek mooy ana lan moo la gën a yéem ci xasida ak